Information. Abdoulaye Badiane. Voilà. Maurice Gomis, centrer la tête. Toujours 0-0. Vingtième journée, le leader, l'actuel leader. L'autre Samben du coin, Omar. Voilà, on a récupéré toujours par Malifa, le capitaine du CA. Il y a fort sur le Faline, sur la Abdoulaye, Samaté, le partenaire, Serre, Diakoupa, de chance. Ouais, il y a rien.
tey lañ doon joué ci 20e journée championnat bi tey Sonacos doon recevoir la ñaari tali et boo seetloo match yi comme ni nga ko waxee rek match bu ñu jëm rek la ci kanam rek match bi dañ koy jàpp ne final c'est un match qu'il faut gagner yàlla dimbali nañu en première mi-temps am nañ 1-0 malgré la chaleur aussi on a essayé ensuite en deuxième mi-temps on a marqué le but du KO gérer match bi je crois que fi ñu toll championnat bi tout ce qu'on cherche c'est d'avoir le maximum de points parce que aujourd'hui 3 points yi tey moo ñuy permettre tey ñu nekkaat sur le podium am une assise plus confortable que bi ñu amoon donc boo seetloo ñu topp suñu ginnaaw ñëpp tey mën naa wax ne ñun ñëpp dañoo défaite ñii témboo kon victoire bi tey victoire am solo la mais li ci am solo mooy aussi dynamique bi ñu nekk aussi bu ñu ci wàcc nañ ci continuer pour que prochaine journée yi yàlla mun ñoo dimbale pour que balaa ñu yegg ci cëppaandaw ba Sonacos mun a monter en Ligue 1. Information.